أبانا من نوره نورا بالعالم أبانا من نوره نورا بالعالم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي téléspectateur Xeweul TV gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal yal nañu yàlla boole jéggal di nuyu borom kër gi ziyaara ko ñaanal ko yàlla nuyu tabaarakallaahu suñu caméraman xaaj njóogu nuyu suñu assistant xaaj pap nuyu tabaarakallaahu personnelu kër gi yépp nuyu kilifa diine yi aima yi mbokk azatis yi ziyaara leen. mbokk yi ñu ngi nekkoon ci suñu émission boobu ñuy wax droit islamique te mooy ashariatul islamiya ñu sumboon ci tomb bu am solo te moo di julli googu ñu doon waxtaane muy ñaareel ci nga xam ne mooy keno yi tawul islaam te it gën a màgg ca keno ya baada shahadatayni gannaaw ñaari baatu seede yi julli moo gën a foor moo gën a màgg moo gën a kawe ci keno yi tawu islaam. loolu nag dafa wone taxawaay bu julli am ci jaamu yàlla ak nit ki waaye itam ak position wu màggaayam moom julli te itam dafay wone njariñam ak teddaayam moom julli. wax naa la keroog yàlla jox ko yonent bi ci weer wi ñu nekk di weeru rajab ci la yàlla invité yonent bi jox ko julli juróom waaye muy indicatif boo xam ne képp ku ko teg maanaam ku sukkandiku ci julli da nga gindeeku da nga jub waaye itam da nga mucc ci lépp luy safaan. loolu moo tax indicatif la moom julli. qad jaatkum mawizatun min rabbikum xaltees nañoo andil moom rasulullahi ak waaraate goo xam ne gu mag la mu tukkee ca suñu borom waaye nag wa shifaun lima fi sudur julli mooy saafara tawati xol yi julli moo gën a gaaw ci saafara ko ndax situation àddina ak situation alaxira julli moo gën a gaaw ci régler ko kon moom mooy solution bi qad jaatkum mawizatun min rabbikum waaye nag wa shifaun lima fi sudur kañ lañ ko am bi yàlla invité yonent bi israu nabiyukum kama huwa fi alquran almazkur subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladi barakna qawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. suñu borom subhanahu wa taala moo invité yonent bi jox ko xéewal gu màgg googule gannaaw bi mu ko riñaanalee nag ndax it walam yusaarik fiha hadha annabi musharik fa waylun liman kaana lahu muxaalifan wa li sunnatihi taarik. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baa xam nga ni sëñ Paap yokkul lenn ci li ko yàlla joxoon yokku ci lenn wàññiwu ci lenn itam saa yu ci yokkee muy waxi boppam bu ci wàññeet muy waxi boppam te moom maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. yonent bi du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax lu ne yëgal ni yàllaa ko ko wax loo moo tax yokkul dara ci li ko yàlla joxoon
waaye wàññiwu ci dara. gaa ñi kay ñooy yokk ka wàññi waaw gaa ñi ñooy yokk ka wàññi. est-ce que xam nga ni wàññil yàlla mënut weesu doydal alquraanu karim doydal ñooñ alquraan. dama wax ci émission bi ñu génn fekk may wax ci situation réew mi ngeen baal ma entre parenthèse la ci ma ne leen nit ñaa ngi xeex di def ay convoi parce que dañu convoqué benn chef d'opposant ñii di manifester wu di taal ay oto di yàq ay boutique di taal ay kër nit ñi nekk ci fitna kenn mënatul dem kenn mënatul dikk entre état opposant ak benn jigéen bu ñu ca buñ ni moom mooy responsable mbir mi digganteem ak ku ñuy wax Sonko man leen waaye loolu bu jullit ñi di jóg ànd ak moom te moom képp moom la ñu convoqué turam képp moo nekk ci convocation bi bu dee justice jub na suñu justice su réew bu jubee ministre de la justice jub suñu état jub opposant bi ñu convoqué jub jarul kenn di ko gunge jarul kenn di ko escorter parce que bis bu ne nga dégg fi cas de viol yoo xam ne cib néeg lañ koy régler du génn néeg ba problème du jib wala ñu régler ko cib ëtt du génn ëtt ba problème du am ci koñ bi wala sax àgg na tribunal waaye bañ leen régler ci la ñu tëj ku ñuy tëj wala ñu libéré ku ñuy libéré ñépp nekk ci seen jàmm du waral circulation cib dëkk du ñu baare aw yoon du ñu taal pënu pourtant ay nit lañ comme ñi nga xam ne ñoom lañ convoqué ay nit lañ comme ñii yilif réew mi ay jigéen lañ comme Adji Sarr moomu te problème du am waa léegi lan la gënante dafa am wala lan te dama wax ne bu gënante amee dañ ko war a delloo ci alquran ndax yonent bi yàlla yónni ci ñun moon wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te koy jàngale xayrukum man taallama alqurana wa allamahu yonent bi dafa toog saxaaba yi ni leen ki gën ci nit ñi mooy ki laxas jàngi ki laxas jàngi ki ci gën mooy ki dem ba xam ki dem ba xam mooy ki ci gën ña ca gën mooy ñi indi seen xam-xam ñi indi seen xam-xam nag ñi ci gën mooy ñi koy xamle looloo waral xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te koy jàngale. xaaj njóogu sëñ Paap réew mii di Sénégal dafa xat ba tax na lu fi am ba média yi di koy wone nit ñi dégguma ko bëreetul ku ne dégg na sëriñu daara bu ñu fekk ci daaraam génne ko moo ki ndongoom yab leen ci ay bus mu am ay oustaz yun ni toll na ci 21 oustaz ci daaraam xam nga ni kooku kon gàddu na responsabilité bu rëy ñu raafal ay ndongoom yébbu leen ci benn lieu boo xam ne seetaan film dam yee football sangu ci géej moom lañ fa nekke barke alquranu karim kenn marsul kenn manifesté wul ci Sénégal benn kilifa waxu ci bala boog dégguma ko man waaye barki démb Oustaz Taha Ñang mu nga ca Grand Dakar mais dañ ko dóor sëriñu daara la jàngalekatu alxuraan la di jàmbaar ci waar wi ñu attaqué ko dóor ko ba toj R4am ñan ñoo ci wax ñooñ daara ñi état waxu ci opposant waxu ci citoyen yi nga xam ne ñoom ñoo doon manifester Sonko wala ñu doon défendre état wala Adji Sarr kenn waxu ci boo leen laajoon lu ngeen gëm ñu ni yàlla kuy seen yonent ñu ni rasulullahi baa duñ nax seen bopp baa naxuñu seen bopp yonent bi yàlla yónni ci ñun nee na àddina bi ñi ci gën mooy ñi mel ni Taha Ñang mi ñu toj bëtam ngir bañ alquran dem ngir bañ xale yi jàng alquran loolu lañ mënoon loolu lañ gënoon war a manifesté wu bu ñu manifesté wu dëgg loolu la ñu waroon gën a manifesté woo loolu lañ waroon mën a gën a baare tali yi lu tax parce que dañoo laal ndonoy Sayyiduna Muhammad parce que dañoo laal ki gën ci ñun ñëpp ki gën ci ñun
ki bokk ci ñi gën ci ñun moom la ñu laal te mooy jàngalekatu alquran kenn manifesté wul kenn baarewul tali kenn taalul pënu kenn demul fenn càmbar ko kenn wootewul télé plateau buñ ci def budul Pape Makhtar Sarr wala ñu mel ni ñoom te ñooñu ndongoy daara lañ il fallait ñu def ko parce que loolu la ñu gëm sénégalais yi nañu xippi ñu ngi nelaw kat gis nga lii xew du diine bakken la ki ñuy bëgg a fal buñ ko falee moo ki mbokkam ak ña ko saf la parce que kii falu biñ ko falee moo ki mbokkam ak ña ko saf la état suñu réew mii li ciy diine tollul ni 2% ma wax la ko ku ci manifesté wu ba ñu rey la nag safara nga jëm ku ciy jàmbaar ba rey ci nit safara nga jëm parce que rayoo ko te yàlla tax rayuñu la joxe woo sa bakkan yow mi ñu rey te yàlla tax da nga ko doon joxe ngir sa intérêt bopp mais du intérêt diine du intérêt population bi da ngaa rey nit ngir sa intérêt bopp du intérêt diine du intérêt population bi kun ci rey safara nga jëm mooy sa atte bopp ku ci rey nit safara mooy sa atte loolu na leer politique gu Sénégal du diine politicien wu Sénégal woowuñu ci diine au contraire li ñuy lëjël ci diine golo mënu ko yàq ci toolu xaal politicien wu Sénégal yi li ñuy lëjël ci diine golo mënu koo yàq ci toolu xaal noo leen di xeexale te doo xeexal daara ji doo xeexal diine ji doo xeexal jàkka yi doo xeexal jumaa yi loolu nag nañ ko bàyyi xel entre parenthèse la woon nag ci ni nañu bàyyi xel ni yonent bi yàlla yónni julli la ñu jox ku ñu jiite ci jàkka ji du sëñ daara bi mooy jiite de gis nga sëriñ yii suñuy sëriñ lañu waaye foo ci dem laa wax xoolal ba xam gis nga xalif généraux buy jiite jumaay xalif généraux yi benn xalif général bu ciy jiite jumaay ñoom ku ci nekk da nga doyloo sëñ daara ba nga am jiital ko loolu dafa wone garaatu sëñ daara bi ba tey dafa wone ni xalif général bi sax nangu na ni ki yor ndonoy Seyduna Muhammad bokk na ci sëriñ daara bi al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi kon jàkka ja sëñ daara baa fay jiite jumaay ja moo fay jiite néew ba moo koy jullee bu dee doom ji moo koy tudd bu dee ñaan la nga tàllal ko say loxo waaye ba mu amee problème bañ toj R4 marso déedéet ñaxtu woowoo presse bi woowoo rajo yi woowoo télé yi waxoo ci sax moo tax ñépp ñu ngi naan kilifa diine yi nañu wax waaye dama ni kilifa diine gu waxul woon bi ñu caricaturé rasulullahi waroo wax ci dañoo war a jàpp Sonko maa leen ko wax man Abdoul Aziz man nag xaw ma Sonko nee naa leen mësuma koo gis man mësumaa gis président de la république Macky Sall nii ma la gisee mësuma ko nee gisee gis ko yitteelu ma xam nga lu ma yitteel su ma waxee mu dégg ko te jëfe ko ndax la may wax jàpp naa ne njariñal réew mi la loolu képp ma ñor ma ne képp ko àdduwul woon bi ñu caricaturé Sayyiduna Muhammad waaye waruñoo jàpp Sonko mu naqari la nu raw ni ñu naqar wu raw wi nga amoon bi ñu caricaturé yonent bi ba nga ciy wax déedéet yonent bi gën a foor ñépp moo gën a tedd ñépp gis nga manifestation bii am parce que dañoo convoqué Sonko kenn amul fooy jaar ndax mbooloo mu bëri keroog bi ñu caricature bi Moustapha Diakhaté waxee ci yonent bi wax joo xam ne moo raw ji président wu France bi waxoon ci yonent bi ba tax place de l'Obélisque promenade Thiessois Sénégal ak àddina bi ñépp di ci waxi Moustapha Diakhaté ji moo ko raw manifestation bi ñu defoon bi ñuy woo Sonko nag bu ko raw lañ waroon def képp ku ci wax waroon nga wax képp ku wax ci mbirum Sonko mii waroon nga wax bi ñu jàppee
bi ñu caricaturé yonent bi Moustapha Diakhaté waxee ci yonent bi ak bi ñu dóoree sëñ daara bi di Taha Niang ak ñu mel ni ñoom ak bi ñu génnee ndongo daara yi sax mais bu fekkee jullit nga te sa deret ji bëgg Seydina Muhammad moo ciy daw défendre diine moo la ñor waay bu ñu suufeelee sëñ daara waxal bu ñu jàppee ndongo daara waxal bu ñu waxee yonent bi lenn lu yellul ñu wax ko waxal képp ku waxoon lii na taxawoon ci lii waay tey boo nu waxee Sonko ngir néewal ko doole nga jàpp boo jógee waxuma pour parparloo de bu dee dañ koy néewal doole nga jàpp ba tax nga jóg wax ji dana safe parce que waruñu néewal doole kenn mais nag li xew kenn xamul lan la nañu défendre gis nga waxoon naa la ni la weñ gi ca mbañaxaan nga fa la dammee parce que bu ñu waree waxal diine war a waxal yeneen ci bi waxaluñ ko bu ñu waxalee ñooñ àddina rek wax jooju duñ xam fu ñu ko mën classé muy kilifa diine muy kilifa aada muy képp ko am kàddu na nañ waxal diine d'abord bu ñu waxalee diine bu lenn amee ci société bi ñu waxal ko bu boobaa dana safe waaye diine yëngutu yënguwoo àddina yëngutu ngay raj-raji yaay kan lu ñu am yàlla ñu am yàlla lu ñu ñàkkit yàlla ñu am yàlla bind bi jeexul jox leen dig daje suba ci seen émission bi ñuy tuddee droit islamique di ashariatul islamia seen mbokk Abdoul Aziz nekkoon ci waxukaay bi Xaaji Njoogu moo nekkoon ci caméra bi sëñ Pape moo nekkoon ci assistant bi tabarakallahu ñaanal téléspectateur yépp subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi al-akhirah wa salaamun min an-nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika ar-rafiqa wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin أبانا من نوره نورا بالعالمين أبانا من